الحليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من أرسل نعمة للعباد ورحمة للبرايا سيدنا محمد المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله كل الرضا عن شيخنا وحبيبنا وقدوتنا ومربينا ووسيلتنا الشيخ أحمد بن محمد التجاني الحسني وجميع خلفائه وأصحابه وتلاميذه ومريده فيا أيها الشيخ الكريم الوالد المحترم المحبوب سيد الحاج عبد العزيز ابن سيد أبو بكر سي ابن سيد الحاج مالك سي رضي الله عنهم أجمعين، نرحب بكم ونسلم إليكم سلاما لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل على الأرض لكساها سندسا وحريرا، والله ولو مزج في البحار لجعل الملح الأجاج عذبا فراتا سلسبيلا. هذا رجل الصالح منذ أن عرفناه، عرفناه من أهل التقى والنقى والعلم والحلم والكرم. حياك الله وأطال الله بقاءك في خدمة خاتم أولياء الله، وأطال الله بقاءك في خدمة حضرة المالكية إلى أبد الآبدين. أيها الحفل الكريم، بالشخصيات الرسمية والعلماء الفضلاء والسيدات الفضليات، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة ألقاها الله على عباده المؤمنين وأوصاهم بإفشائها إفشاء وإعلاء لكلمة الله، فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غناو بنيو مسلو تي الشيطان اك اي بخيب نيغي تود ماغو يالا تبارك وتعالى ديكو سبال دي ترخلو تي كانامم ديكو سانت دي جولي تي نامو رافته بصيغه الفاتحيه جيمي تي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مي يالا يوني مو امبي يرمدي روفك مكارم الاخلاق ييغا خامني موم لا يالا بغي ني روي كو تي موم يان يالا دوتي غيرمم تي سونو سيرين سونو سانغ سونو ياكا سونو روي كاي مولانا ابو العباس احمد التجاني اك اي خليفه اك اي طالبين
ak ay andandowam ba ila abadil abidin yan nañu ci bok sunu serigne sunu wayju sunu kharit ndax sunu kharitu bay sunu kharit sunu wayjurit ci deret ak ci maana سيد عبد العزيز الامين ci keur gi wolu wolu te keur gi yan fi rog wolu te yalla ci turu ndar ci imam yimu eum ak muqaddam yiko eum ak jangale katu alquran yifne gor ak jigen mag ak daw رواتنا حضر سيد الحاج ماجور سيسي رضي الله عنه ñoy andak sañabot yep ci dom samay magangi fi samay rakangi fi samay wayjurangi fi imam yaangi fi muqaddam yaangi fi suñuy soxnaangi fi ñoo nga neto nga janor ñep sañabot lañu dila teru teru bi nga xamni jam rek la eum ñu yene lako mudi jam jo xamni mbok yi wallahi ñan na su doon ngelaw bu ñu yegile ci kaw asaman mudi dana doon wer laylatul badr tim la rek muy sa jam yow ak keur sayyid alhaj malik wallahi mudi jam jo xamni suñ ko talalon ci diggu aduna mu doon mubu soy ak velour nga ci dox ak ku seyd el hadj malik jof mudi jam jo xamni su doon ngelaw buñu sanni ci bir geej wallahi dana jël xoromu geej ji soppi ko def ko ndox mu neex ñepp di nan muy wala ngaan dañu leen koy yene ndax dañu leen bëgg te yalla tax ndax seyd el hadj malik yalla kott la di nuyu préfet bi togol chef de l'état sunu soppé bu baax bi di ku yiw nak ku ndar yakar di nuyu président jamiyya bi moulay cherif sall alhaj amoun ndjay sek ak jamiyya bi yep di la sédel ni am nga fi ñu yiw ñu baax ñu la mën doxal service ndax dinaay wax ni kilifa dañ koy wutal soppé waté kenn ko wutal non té ñom yi liggéey liggéey bu rafet yenn yalla wéral leen di nuyu imam zawiyé sayyid alhaj malik alhaj mustafa saw di ko ziyara di la wax yi taxawayam ci kanamu njabot gi rafet na yenn sax ci yalla gëreem ko di nuyu soxna yu tedd yi ni ngi ko waxé ci sayyid abubakar dan ko wax ci ñom ñoy pendal lu gën tubey neena xëccewu len jité jakk xëccewu len li jaxa la té lu mu woté yéna ca jitu té kenn du len ca mën loolu mo feñ fi ci niñ ko firé kon soxna yi sargal bobu yanna ngeen ko mérito bi ila abadil abidin wa dahri dahirin fa tabarakallahu bari ñu dugg ci tém bi ñu war waxtané mudi la spiritualité musulmane perspective tijane denañu ko firi ci wolof ak ci arab ni ngi ko bëgge té di ñaan nak ci sa barké ndax dañu am sas nak tay sas bu reey nga ñu sas sëriñ bi tok ci sa kanam way jur tok ci sa wetu sëriñ di tëri sa alluwa ah si man day sas nga ma sas wante nak laquna ci sa barké ak barké sa wayjur sayyid abubakar ak laqku ci barké sayyid alhaj malik li ngeen ci bëgg yanna am daraja alquranul karim ba lañu dugg ci tém bi dina ma neex ñu wan la ciofel bi nga xamni mom lañu am ci yeen té dañu ko don ndax sayyid alhaj majur sisi radiyallahu anhu dafa sey ci serigne babakar siba jax tak daf ñu ko nampal bañu fer mu dem bayyi ñuk serigne babakar si
wetu ñu de ndax xam nañu mi ngi and ak ñun té nak bëgg biñu leen bëgg yalla gi ci yeen rek ka tax du sa jëm ji du sen daraja du alal yalla gi won ci sayyid al hajj malik nak ci deretam mom la bëgg sayyid abubakar radiyallahu anhu yalla joju la bëgg wax ñi lan mo tax ndax yeen sang ngeen té sang momul waxal bopam dañu koy waxal ngeen bal mo mbokk yi jangna ci sayyid al hajj major sisi muni radiyallahu anhu tariqa bi rombu na tum ranke jaboda nitu yalla bu feñ ñu jël tuba bi jël ko dakk ko genn ko rew mi cheikh mohamed bamba radiyallahu anhu xex nañ ko genn nañu ko rew mi sayyid al hajj malik si di wote di jangale tuba bi bëgg ko pexel suñu wazifa dañu laqatu di wotante tubab yi di len garder nan lañu doxal ci bir lan la sayyid al hajj malik si pour won len yallam fu mu toll ci la al bu ko dikkel ala ya rasul allah ya afdal al wara ha nahnu fi dayq shadid al tarakum ha nahnu fi dayq ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي السبل المكارم سما باي نين جيرين سي لام ني سيدي ابو بكر رضي الله عنه مون كا كيروك بي سيدي الحاج مالك بيندي الا يا رسول الله نينا يالا دا فا كونفوكي ارواح يونت ييب نيو تاخو سي كانام نيكو الله جي مالك لو بغ رضي الله عنه كوكو امول يالا منولوكو سيد الحاج مالك نيك يا افضل الورى يو رك لا سخلو گنتي مندف صلى الله عليه وسلم مونيك الله جي مالك لوي سخلا مونيك ها نحن في ضيق شديد التراكم خط نانيو لولو سونو طريقه بي ньоغي ньо خيخ ньоغي ньо بوندو خاتال وانت امونو ياكار كين كودول سي يالاك يوم صلى الله عليه وسلم ها زوايا ايتاي تي لا گن باري تي لا ني گن سخلو ويرد تيل الناصر الحق بالحق دي غنا جيب كون سيد الحاج ماري يالا ويو نكو كوكو ما يالا لا واي جو باخ نيو نتي سيد الحاج مالي رضي الله عنك من دي خمغ ني الله جي روان غو موي سما يالا سيد الحاج مالك نيكا سوكا دافي دفلو نيخ يالا xam nga suru jamono ji suné allah jaroane sama yalla ñu ni ñinga commencé bokalé muni ko soké défé def lu neex yalla moy yaay ngi yégué yalla ci al hajira wal ngam nit ku né war nga am foy yégué yalla fa nga yégué yalla nga di fa dem ñu lay roh ñu lay rof di nandal sa pass pass ak sa roh kon sayyid al hajj malik ba mu nan kër gi santul si yalla la sant dafa jax tak ci yalla يلا ورسغل كو سيد ابو بكر افضل الناس واخا ليغي لي ني بوك مي يقول درا نخ روف يقول جن ني ليرال كو نجابور جي روف يقول جن داكاي گن سافر رك تي ني كو بگ تي شيخو تيجاني بگو نا كاني لول نا واخ نانيو كو كون طالب تيجان ورنا بگ يوسف soxna yi serign bi li ju bok ci deret michel samba nar ciopati samba nar dawali samba nar bok ndey ak bay michel ma job khadi gay michel madame ma job khadi gay michel samba nar jur ali boy ndjay ak madame boy ndjay ali boy ndjay mo meñ roxey ndjay ali boy bi meñ serign babakar si madame boy ndjay mom megni alhaji samba kor fall mujur mama fall mujur sunu yayi kon nak deret haqqana fi jaar ñu bok yi ci keuri bay ndax tabar cheikh ak ablay cheikh yi sunu imam sayyid al hajj major neena ma bes
دفا توك سي كانمو سيدي ابو بكر رضي الله عنه سخنا استكن دغسي رحمه الله عليها نيكا سيرن بي ناخ خمغا ني الله جي ما جور مي سما موك مونيكا خمناكو وانتي مناك موم دانيو بوك تي يالا موك غي غنا فور كون ناك ديرت جانغي في وانتي با تي يالا روفو تي لا ام قيمه سيرن بابكر سي يالا جي تي موم سخنا يي bare na luñ ci mën waxtane ci ay ajaib wante ben la ci jël bi France ak Allemagne jakarlo Hitler lembele aduna bi tuba bi xam nga ñu bëgg ñu l'islam bëgg ñu ko jagal l'islam wante ragal nañu yalla ba Allemagne yëngato dañu tit ministre des colonies yoni gouverneur général ci Serigne Babacar Sy radhiyallahu anhu ni kay yow waxal ak yalla allo yalla koku xam nga ni dafa dof taf lu me dof ni ko waxal ak yalla ni ko allo yalla Hitler gi ñu bëgg yobu al-akhira serigne babakar si radhiyallahu anhu armal armalam gu magga nga xam ni su armalé convoquer arwahu nabiyuna yi arwahu salihina yi cheikhou tiyani ñu tok sune allahumma yalla def serigne babakar si armal armalam gu reey ga ni naka ñepp fekk ci zawiyam sol mantum bu jek ba ak togayam bu rafet ba ma sha Allah ta'ala di duket duket doom ndar bi bu mu ñewé ba tok hal dikul ko muni alaji ahmadou ndjay mabey rahmatullahi alayhi jugal nga def ñanki mam ahmadou ndjay mabey jug taxaw ci ndiglu khalifa bi ni allahumma ahlik itlaq yalla alagal itlaq amna wala amul dal di tok serigne babakar sy alhadji sayyid nur jogal nga agale ñaan ci muni wa damirhum tadmiran te nga ray len ñom ñep france telephone ni itlaq dena wa rabbil ka'bati alharam ñuni serigne babakar sy wa kero lu tax joto ñaan muni tollu won na ci al bo xamni sumu ni won allahumma ni wa itlaq me alma du amati ci kaw suuf niuma hitler ne alma modou desati ci kaw souf kokoy sayyidi abubakar si afdal nas yalla gi ci mom nak lañu len beugé mom lañu len di sargalé mom lañu sayyidil hajj major nampatal ci mom lolou kot la du lenen kuy and yalla nga and ngir yalla fa tabarakallahu nak geew bi sa geew la geewu sayyid al-hajj malik la mën nga ko def mën nga def lo kula neex mais da nga yaatu da nga ubbeeku da nga tabe ci say cieur ak say teranga ba nga yaatu ñu ci neundi wante ni nga ko waxe nak ndaru cheikhou tijani soñu yaatalé ci lañu bok soñu yaatalul ci lañu bok sama way jur dama gis ci ay bindam ay murasala ay correspondance am digënté mak serigne babakar si radiyallahu anhu ben ci lettre yi man ka nan xamna ni yow ya fi nekkal yalla ma ngi sa buntu neeg bi di feug taf sama loxo taf sama lex ci buntu bi soma feugé dina dugg soma ubbi wu dina dugg soma daqay duma dem ndax xamna ni fi la yalla nek kokku rek tabarakallah la bëggon dawal ñu xamni and bi yalla rek la dila nak yobante nuyo ci khalifa bi sidi ahmed tijani yanne yalla may ko wir ak guddu fan sama ni nga waxe way jur dafa am dom ñew tiwawon diko yegal ci khalifa bi wax nañu ni mu ñew yam ci yow ni la dama am gan kat dom bu gor ngeen ka ak ko re serigne babakar si xamna mu ngi tuddé mune la dedet serigne cheikh la kay tuddé ndax moy sama buntu ci serigne babakar moy cheikh ahmed tidiane sunu mak bo mu delu ci waté am benen dom bu gor muy serigne babakar si muy serigne babakar si sama ci kër ga di lo nuyu lolou la bëggon dawal pour woné ala qabi légui nak ngeen jéggel ma guddal bi ak lepp lo xamanteni nak ñak na orma
bëgg la rek ak bëgg ñëpp contane la spiritualité musulmane perspective tijane ma ngi ñaan ñëpp nopp ñu déglu ñu mën na gudd mën na gatt mais ci barki serigne bi yanna leer té ñëpp jariñu ci dunya wa ukhra suñu né spiritualité soxna yu bari seen bop tambaré na metti ndax intellectuel yi philosophe yi dañu jël baatu spiritualité mu nek lo xamni kenn mënu ko laal ci loxo kenn xamul lu mu doon mais dama bëgg ñen jang tay jël spiritualité siru kenn mënu laal lu abstrait indi ke si lu concret lu nit mën laal jariñok pour que suñu dé génn fi di dem ku fi tew di julit di talibé nekkal tijane nekkal mouride nekkal qadir nekkal layen mba nekko dara sax dess jëli jariñ kuni spiritualité sa xel dem ci mysticisme religieux té lolou moy firi digënté bi nga xamni moy dox digënté jam ak borom jam bi nga xamni nak bëgg na mi ngi xëncu yalla mi ngi wut yalla té bëgg na dag yalla lolou spiritualité jam bi nga xamni bëgg na bis bu yalla sak djegom waxam djefam firo ak ngeureumal yalla perspective tijane nan le cheikh tijani radiyallahu anhu gisse yonu kuy wut yalla yonu kuy xencu yalla ba dab yalla ndax mom dafa don wut yalla di xencu yalla ba dab yalla kon koku ubilna aduna bi ben yon ni len fi de su ngeen fi jare defe nimuko beugé da ngeen dajé ak yalla insha allah taala ulama tasawuf am luñu wax dañu ni ma wassala man wassala illa bil adab kep ku beug egg ci yalla mais mënulo egg ci yalla te amulo teggin té kuni teggin ni yar kuni yar ni jiko kon spiritualité musulmane man dama nan makarimul akhlaq huwa at-tariqatu at-tijaniyah jiko yu ragne ko yi won ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mom la tariqa tijan di incarner kon talib tijan ak julit bu mu don dafa am luñu nam ci yow dafa am luñu sentu ci yow dafa am melokan bo wara mel ndax borom tariqa bi dafa wax ci tariqam bi ni iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-sharr fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatrukuhu sheikh ne radiyallahu anhu lu ngeen deg ma wax ka ci tariqa bi nak len ka ci balance القران سودبو القران ماكو واخ سودبو اك سنة ماكو واخ سواتي القران واخوماكو اندوماتي سواتي سنة واخوماكو اندوماتي كون طالب تيجان امنا بارومتر بو خامني سيرنم تك نكو تي مقدمي اك خليفه يي شيخنا شيخ تك نالنت سيرن بي من نات طالبين mais talibé bi aussi meuna nat serignam ci kaw li cheikh wax alquran ak sunna mbok yi bëgg na ci katanu yalla ñenti tombe yo xamni soxna yu tedd yi xalé yi mag ñi ñu japp ko bu suñuy genn fi insha allah taala ku fatte lepit da baye xel ñenti tombe yi may bëgg wax kep kuy wut yalla di xencu yalla te bëgg am yalla
على كل حال بالتمسك بالقران الكريم فوك nga jafandu ci alquran moy premier pilier bi so jafando ci alquran alquran bi nga xamni moy tax nga xamé deug ak tiaxan lu bax ak lu bon moy tarbiya sa ruh ba ruh bi metamorphose wu deugmal avenue bi jëm fi siratal mustaqim كون على كل حال بالتمسك بالقران مي القران موكي فورنا فوراي بو خامني نين مونو نيو كو ادي يالا انديل نانيو كو نيو كو ادجيل موي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كون على كل حال بالاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم نياري توم موي نياريل بي على كل حال تي نيو روي ci jikko sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam meku am alquran jafandu sirantibi sallallahu alaihi wasallam da fay am ay resultat resultat bi mulay jural moy al mahabbatu moy da ngay beug yalla yalla beug la tiofel mbeugel bi ngay beug serigne bi da fay rogat ci silsile bi ba si yalla ba si diratul muntahi yalla yobuti ko beugal la bopam e ku beug yalla beug lu yalla beug bagn lu yalla bagn ku sax ci lolou mu jurul la ashukr ku jeffe alquran roy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mahabbatu ilahi ya fenti yow fokh ngay sante yalla fokh ngay sante yalla mu ra tariqa bi ala shekhu war tudde ko tariqatu shukr wal mahabba tariikh tiant ak tiofel kon may len mo mbok yi ñenti tombe yoyu ñu deglu ko ben par ben tombe bu jekk bi moy at-tamassuk bil qur'anil karim ku bëgg yalla di xëñtu yalla bëgg egg ci grade yalla gërem jafandul ci alquran sama borom ne ci alquran ya ayyuhan nas قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يين نيت ني وخول يين جولي دي يين نيت ني نخ يالا موموم نيب نبي صلى الله عليه وسلم تي نيب لوكو يالا يوني ني نانغوك ني نانغو يين نيت ني يوني نالين اب جاج اب واري اب ييتي بو جوغي تي يالا bo xamni eumb na shifaa'un lima fi sudur moy safara jangoro bi raj xol yi cancer xol yi soxor gi ci nit ñi ñak mandu gi ci nit ñi nay gi ci nit ñi ñak yermane gi ci nit ñi meun jeewé gi ci nit ñi ak yoyu cancer xol la alquran mo koy fajj ba nopi wahudan مولاي تك تيون ويغا خامني موي افوني صراط المستقيم مولاي جوبو ديريكت تي يالا nga am ngeureumam andak yermale kon ben yalla won nañu ni lu fay japp ak yon wo meunti jaar te jafan wo ci alquran neko ci dar mu del wax ci alquran ni الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله الذي يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد الله نزل أحسن الحديث يلا نينا يننا لنا وخج جن مات te gëna rafet moy alquran kitaban mutashabiham thani muy téré bo xamni bare na ay aya yo xamanteni dañu nuro ci bir yalla waxe ko ni mbam waxe ken ne mais repetition la taqsha'ir minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum gis nga ñi ragal yalla ñi bëgg yalla ba yalla ñot di len suñu len di war ci alquran mba ñuy jang alquran sen kanam
ba ñom seen bop ñuy jang alquran seen deru yaram da fay raf dañu am la chair de poule seen xol da fay rëngi rëngi rango ñes di seul seuli ndax leeru yalla bi jam seen deret thumma talinu juluduhum wa qulubuhum bon nop seen deru yaram dal di dal alquran kay dalal seen xol dal di dal bi zikrillah ci tuddu yalla yalla ne yoon wi moy yoonu ñub ku ga fi bayyi benen yoon bo meunti japp yaangi ci ñal gi neko ci yoonu siratal mustaqim ha lol doy yalla wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wax len qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani yalla ni ko wax len jamin ni len kayen wuysima ci yoon wi moy yoonu wetal yalla yoonu wut yalla yoonu jaamu ko nimu ko beugé joxna len ay tektal yu leer nañ neena man sallallahu alayhi wasallam ci la jaar ak ñima top di roy sama sunda ba am ci lañ ci am mbokk yi yonentibi sallallahu alayhi wasallam ñi ka top roy sunna ba am ci lañ ci am mais waruñu jëm ñun am xel romb roy ci gañoñi mais suñu ko defulé duñu nit ñoñu fan lañu jaar ak yalla ba yalla gëreem leen alquran yëpp ni ulaika hum muflihun taxé nañu as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun gañu jitu ñoo jégué yalla mais amna fuñu jaar fan lañu jaar يونتي بن صلى الله عليه وسلم يالا نانا في حديث القدسي مسلم البخاري سلوك لا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعزنه يالا نينا سما جام دو ساكو جاغي ما خان لول موي سبيريتواليتي ساكو جاغي يالا ساكو وود يالا ني سما جام دو ساكو دي ما جاغي سي ديف اي نوافل لوني ني باخنا جولي غودي umra ji saraxe ji ziari newi ziari serign si dem ci tay yu mel ni luñu ni baxna rek nga jitu ca def yalla neena nga diko def ak selal ba yalla beugal la bopam niki sama diine jaral nako dara yalla neena ay sumu la beugé may don beut bi ngay xolé may don nop ya ngay déggé may don loxo ya ngay lalé may tan tank ya ngay doxé soné allahumma ma joxla soné yalla musul mama musul la mbok yi li nit di jox yalla ba yalla nek le sey beut kala jox beut nga xol ci fa ka neex kala jox beut nga xol fa ka neex da na la xir sa ñaari beut yi du gisse ci lulul yalla ak lu neex yalla nga ci am ngeureum sa nopp yi yara da na ko tagat bu du deggati lulul lu neex yalla ak lu bax ma sha Allah ta'ala wante sa loxoy yi da na tabe dana djub dana mandu dana nek loxo yermane ndax loxo yalla lay don sa tank yi lo ci sekti tank tuya balay don tank dox mbok lay don tank ziar lay don tank wuti xam xam lay don tank wuti yalla lay don mais fan la yentou sallallahu alayhi wasallam jaar ak sahabatul kiram ba meun am lu mel ni te ñu war roy suñu mbok yi lolu dafa am opération spirituelle bu yalla di opérer jamm ken mu ci ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam la yalla jik opérer ci keur halimatu sa'diya radiyallahu anha jurumi allah nek di fokk doom halimatu sa'diya yalla yebal jibril alayhi salam mikail israfil ñu andando joge asman ñew ni tipp teural ko ubbi deñum genn xolam
raxasko dugalar ko ci ñaw ko mu jog di teureuf ñu delu wat halimatu jahle bari ko bëgg dello mom aminatu sidi hajmari atana ko xam ngeen ko yeen ñep ba yalla yonne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax alam nashrah laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك خنا دو يولا اوبي سدن تابال سي ليرو القران اوبيراسيون لا خنا دو يولا ني جيل سا مباغي لا لا دون ديسل سي مباغي تي مودون تيرو ابليس يالا جينيكو با نوبي نك ييكتي سا درجه ييكتي سا دور كاير سا مقام كون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا يالا جيك اوبيري مو نيك اكسكلوزيفيتي يونت لول بنين دومو ادم بومو دون فوك يالا اوبيري خامو نولو يالا دي اوبيري القران واخ نكو مراتب النفس في القران موي اوبيراسيون سبيريتوييل دومو ادم بي سي جودو يايام نامبل كو مو ماغ dox touti nga bayiko bopam yaroko jangaloko alquran bayiko ak sagom ak sheytane banexu bakkan mi ñu nek ci nafsul amarati bisu wama ubarriu nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu moy bakkan bi nga xamni dafa digel lu bon amaratu bisu mo bayi ma kay joxante da nay dana soxor dana añan dana reuy dana meun ngistal dana ñak yermane dana bëgg po bëgg nos bëgg fo mais ku mel non ne fan ngay jaar ba xëñtu pundu yalla fenn nga dum jaar ku tollu ci amaratu bi suuy nak pour nga am opération spirituelle bu genn ci cadre bobu le dara mënul fa génné ludul zikr la ilaha illa allah muhammad rasulullah ak salatu ala nabi bi ay sighatin ak julli mbolo lolou cheikh tijani indi radiyallahu anhu en perspective yon yu mu jaar ba mucc néna ku ci jaar mucc mu dog ci wirdu wi ci ndigal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dogu la ilaha illa allah lazim suba lazim ngon wazifa suba wazifa ngon hadar al jum'a la ilaha illa allah ndakhla yonenti bi ne sallallahu alayhi wa sallam febar yi ne ci xol yi reuy soxor kañaan ngistal ak neena so yende misal ñoo ngi mel na roche yi nek ci geej gi ci deugar ak waw mais roche yi ci geej gi soko bëggon toj martu du ko toj de yatu kel diko toj de law be munu ko toj de xam nga lu koy toj batu la ilaha illa allah muy mab di defar sa ruh di jubanti jikko yi jeelele si nafsul amarati bisu'i indil si nafsul lawama fa yalla ne la uqsimu bi yawmil qiyamati wala uqsimu bin nafsil lawama ginna ci bisu pinci mo dina am wante ginna ci borom nafsul lawama lan moy nafsul lawama moy bakkan bi nga xamne gem na yalla beug na yalla mi shaytané moko mën lene mu djub bax talibi yep xam nañu may wax yene moko gëna xam lene nga djub bax julli fajar wazifa suba ngon dem hadaratul juma ba mu neex nga xey suba tar xey ba dugg ci kamb ga ko koy nafsul lawama li alquran miroir la setu la nek kenn ku ne nat bopam bala ma de ñu ni salatul fatih at nak bañu exercice legi dinañu xam ndax salatul fatih lu mu la sante nafsul lawama bobu so tarxise ba nopi nan oh la la tay vraiment yakulena mon commencé wona dem jak commencé wona dem jagi serigne bi danna haylala danna nangam nangam moy vraiment ndaw si fexena ba yel mo gëna xam
dama don julli ji rek mu karma ni ma kay lek mbakhalu takusan jerejeuf mo don dem hadaratul juma rek mu ni ma kay lek fataye yu tang yu bes nguy balé ko jakka ja ma jaar fa rek mujuma hadara mujuma wazifa mujuma julige mujuma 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 ba li yarham ma xam kokoy nafsul lawam da fay reccu di metitlu be beug na bax lolou zikrullah jang alquran julli mbolo tak ak ñu mel nitu yalla yi le moy tax nga joge ci nafsul lawama dem ci nafsul mulham wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha nafsul mulham moy lam inspiré moy roh bi yalla di dey roh bi nga xamni rombuna amaratu bi suyi rombuna lawama muccina roh bobu lay makarimul akhlaq dañ koy ganesi du len fek ñokay fek ci dotul nay da fay tabe da fay muñ da fay am yermale da fa djublu yoonu yalla bëgg yalla ak yalla bëgg suy lu bëgge def lu baax xarem di exiger nan bi la ak bela fa alhamaha fujuraha yalla inspire kiñu ko bela du defati lu bon du waxati lu bon gis nga nitu yalla yi lele nga bëggal bis ci xaar jarul dem ci bukhaba diko fay khalis jaruko ñew ci serigne bi ni nga serigne man kat dama am soxla dama bëgg jël soxna digënté diiw ak diiw ak diiw lo ci xalaat yalla daf koy roof ilham ni ko diiw la du soxlo kabar du soxlo pétaw du soxlo gis ben jinné fa alhamaha fujuraha rek la tax talibé dafa war nangu opération bobu lay so excessi nafsul mulhama nga yakane jeexna kumu neexna man nga fa yam ndax armée da gis ku duggu nek gobi première classe ba retraité ñun ko demal xoli pompiter da gis ko xamni amna ambition ci armée bi bëgg na romb nek caporal adjudant adjudant chef commandant capitaine n'est-ce pas officier supérieur yi li na colonel colonel ba général so bëggé yam ci caporal ñun la mulhama nga mën nga ci yam mais bax nga so amé ambition tiss sa la ilaha illa allah tiss alquran bi and ak nit ñu bax ni te bëgg bax yalla yéggal ci nafsul mutma'inna ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati yalla nan yow bakkan bu dal bi c'est l'âme apaisée moy roh bu dal bi su sedde su tangé su ngoya su ngelawé so xifé ak so maré so banké ak so amulé so fébré ak so déré nga yamalé yaangi nan alhamdoulillah ala kulli hal dal gogulé gis nitu yalla yi am ko do xam luñu ñakalé do xam luñu am do xam sen contane do xam sen mer ndar dara nakadi wulen ndax lepp xam nañ ci yalla lay joge c'est l'âme apaisée nafsul mutma'inna bob ku ca nek makarimul akhlaq yeb ganesi la fofu la nit di amé cieur ci tariikha bi mën am cieuru di omaté nek muqaddam nek khalifa nek guide religieux amé mbolo nan len fi ngeen wara jaar pour egg ci yalla serigne bi li xew ci aduna yu metti na ku juk indi sa mbolo ñetti hadith ñaari laaya wote mbolo ñu ni guide religieux la te fek li sayyidul hajmali wax ya nga ci lat mawdune radiyallahu anhu doomu soxna na jang te jëfé ndax su ëllëgé dina am pay né nit ñi ku yem ak ñom ci xol jigen ba sa xol sedd nelaw bu bidënt wax ci deru gor yi ba sur su ëllëgé do am pay ak bare ñu tuddu gi religieux ba muqaddam ba leneen ak leneen tay ñett yoyu gennu guñ ko
waxti der gor yi bu sur keul nelaw bu bidanti xol jigen bu mandi su elege do am pay te ci amul pay yalla wax naka ci hadith ne innal muflisa min ummati man yati yawm al qiyamati bis salatin wa zakatin wa hajjin wa umratin wa yati wa qad shatama hadha wa daraba hadha wa akala mal hadha wa safaka dama hadha ila ne nit ku ñew bis penchima indale say julli say wor say asaka sa aj mak yep fek togn nga ki dor nga ki xoti nga orma ki tour nga deratu ki jël nga alalu ki ñuy jël ak yoy di fay seen worom la nga len toñon la nga tour seen deret ñinga jël seen alal ba sa hasanat yeb jeex ñu jël ñom lañu bonlé di lu ko xëpp ba nopp jël la duggal ci biir safal ci kon opération spirituelle fokk doomu adama yépp jass té mo yoonu tarbiyé bi nga xamanteni mo dox suñu digënté ak sëriñ ci sëriñ dafa tarbiyé talibam talibem nanguñu tarbiyé ko ndax nangu ci la bok sayyidul hajmari wajane nako man si dama bëgg bis penc ma rek fo nek ma nefa té moy aljana ku ko ana ku ko bañ munika xana nga dimbali mak wayef talibé su wayefé da fay nangu luñu la tek nga tégoko té xamni ki la ka tek dula tek dudul la neex yalla mom la cheikh na cheikh wax ci tariqam bi ni talibé warna mel ci serignam ne new ak kay sang ana ba new moy dañu sang mu nan bu mo sangé ndox mu sedd dama am rhumatisme wala yaangi dur sama bop ci table ji dafa ma dank ana ba new kay wax parce que ki lay sang dula sangé dudul yoonu sharia ni ko sharia santane donc serigne bi lay yar mais munu lay yaré nudul ni sharia bi santane mu yaré lu mu la tek sharia bi mo la ko tek kon ku mën nangul yalla ñi fi nekkal yalla nga war len nangul kon nafsul mutmainna ku ci egg nak su la nexé nak wax deug yalla nak a jaayu med medu aljana yi nak su la nexé nak wax deug yalla nak ndax ko exi officier supérieur yi bare nañu mais ñepp duñu colonel nak ñepp duñu général wax deug yalla so bëggi am ambition egg ci fu gëna kawé nafsu radiya moy bakkan bi nga xamni yalla daf ko gëreum nafsu radiya moy yalla mo nan yow sama diine ji limu la jaram ni nga fonki sama waxtu julli ni nga gëme sama yonent bi ni nga teyé sama téré bi ni nga yërmé sama jaam yi yow day gëreum na la contane ci yow ko koy nafsu radiya wante li wala fi di wax sama nawre luma gën gore nit warna fexeyit ba ci kanamu yalla nga don gor su la yalla ne gërem na la ngeen ko yalla ah yalla nak yow yalla do mu gën gore ci ndiko wax wante yalla jeureujeuf ko koy nafsul mardiya jam bi nan yalla yalla yam baxil yep jeule ma ci amaratu bi suuy indi ma ci lawam jeule ma ci lawam indi ma ci mulhama jeulima ci mulhama indima ci mutmainna yalla yama indil ci radiya yalla man kontana yalla geureum na la lolou la jam di def yalla nekete paregu amna nafsul kamila moy lam accompli lam accompli moy nit ñu mat seuk yalla wax ci alquran thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله يالا نين القران دي ما لين كا دونالي جامي ما تان نيتي كاتيجوري لا نك امنا ньо خامني داني توج سين بوب گم نيو يالا خامني القران مي ما شاء الله دال سين بكان بگ نني لي سين بكان دگ ييب نيو دي سي موس ñu tañ seen bokk ken toñu len amna ño xam dañu dugg doom té moy majorité talibé lélé ñu baxa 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 bañu ni ken gënuko nga daal di tarxis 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 buñu ni ci mo fi yes
nga jogat ay déséquilibré lañu ñu leen di omar rek di leen yërem bu ko lañuy ag pousse mu tak ndax crevé ci orto la bok su ci bok won crit du am dañ koy souralé wa minhum nak sabiqun bil khayrat gaay yi nga xamni nak rocci ngeer lañu ñoo raw ils sont à l'avant-garde de tout suré jang ñoo raw suré jëfé ñoo raw suré makarimul akhlaq ñoo raw suré bëgg yalla ñoo raw suré jamu yalla ñoo raw suré yirim jam yi ñoo raw koku moy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabam gannaawam nak muni al ulama warathatul anbiya borom xam xam yi ñoo donu yonenti yi ñi donu yonenti ci nafsul kamila humul arifuna billahi wa bi sirri dinihi moy ñi yalla xamal bopam xamal len sirru dinaji nan lañu doxale dinaji nan lañu ummata jami nan lañu tarbiya ruhi bu ñu egg ci yalla ñoy arbabu iznil khas moy ñi am ndigelu khas ci tariqa bi wallahi tariqa bi ku ci amul ndigelu ummata do dem sayyidul hajma dafa am numéro ummata té man ka donné ci khilafa ala cheikh oumar radi Allah anhu bi sirru tariqa bi ko kon ko donné ci cheikh tijani radi Allah anhu mbok yi ko am serigne day xam limu am lan la day xam ci mu am kan la dafa don wudu yalla rek na man ak yeen beddugu khalwa ci abu samghun djurum ñaari at di jamu yalla di sel sirru bi fan la yalla nek yalla nangul ko selam gogule sallallahu alaihi wasallam ñew feñu ko yaqzatan la manama nalawul dajjantul gentul nani ma jakarlo yow jox ko sirru tariqa bi teni ko jibril mikail ak israfil ñoo andando jox ko ci ndigalu yalla li du tiaxan شيخ نيكو رضي الله عنه مام وخما نان لا بوكي اك ياو تي والو ديريك اك والو حقيقه مونيكا انت ولدي حقا انت ولدي حقا انت ولدي حقا وحبيبي ووارثي وكل من احبك حبيبي ياي سما دوم ياي سما سب yay sama ndono yay sama soppe te kula sopp ma sallallahu alaihi wasallam sopp na talib tijan dañu ko ñoddi dañu ko yegale ci mahabbatu ilahiyya te liggey ñu dara kon war nañu delo ñukkal sidina cheikh ahmed tijani radiyallahu anhu ak ay khalifa yu ñu may li kon mbokk yi so jafaniko ci alquran mu opéré la ba fi al iqtida bin nabi sallallahu alayhi wasallam daf lay war roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy suñu intermédiaire suñu digënté ak yalla ndax mom la yalla jox shafa'atul uzma bi su pench mom moy taxaw nan yalla gañay ngi ni sama njabot lañ ñepp dug yan nañ ci yalla boré yalla ni ci alquran لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا يلا نين سكل نالن مودل رويو كاي بو رافت تي يونتي صلى الله عليه وسلم بور كوب كو خامنتني الاخر نيورنا لا الك غا بانا جاخلي تي دي تودو يالا نين نيب لا الاخر نيور jarign bu rafet kon ala kulli hal ci ñu roy par la force ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nak dafa jël ay bi tass ko daf ko tass sayyidina muaz bin jabal radiyallahu anhu dafa am ku ñew ci mom
نيك سيدنا معاذ رضي الله عنه دما بغي nga jangal ma ci lo deg ci yaron nabi sallallahu alaihi wasallam lu meuna roy reg معاذ بن بدي دي جوي جوي يو متي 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 بو ياكان دوتو نوبيت بامو نوبي موني بي صلى الله عليه وسلم وناك بامو نيو موني كيا معاذ اني محدثك بحديث ان انت حفظته نفعك وان انت ضيعته ان قطعت حجتك عند الله تعالى نيك معاذ تاي ماغي لاي واخ لو خامني سوسي جابي دا نالا جارين ادنا ك الاخر سوكو ساغاني الك دو ام لاي سي كانمو يالا نيك يا معاذ ان الله تعالى خلق سبعه املاك قبل ان يخلق السماوات والارض السماوات والارض نيكو يالا بيندنا جوروم نياري ملائكه لا تمو بيند اسمان جوروم نيار سوف جوروم نيار است خم نين لول نيكو با يالا بيند اسمان جوروم نيار با نوبي ملائكه يمو جيكون بيند مو تك سي بونتو اسمان بو نيك بن ملائكه داف كو فا غارجي حديث بو غودلو نك ما تنكو موني سوني جامو يالا جولي nga wor nga dem nga mak asaka nga saraxe nga ak yeb malaka aduna yi and ak jef je diko yegale diko saragal su exce ba asmanu premier bi fek fa malaka ba taxaw ni ana malakul ghaibati amarni rabbi an la adaa amala man ikhtab an nas yujawizunu ila ghairi ye taxaw len fan ngeen jëm ñu ne ko diiw mo liggey li fi julli ci wor ci asaka jaamu yalla nangam nangam mu len taxaw len fi man la fi yalla tek ni won na ma bu la jëf nit kuy jëw romb di yek ti ki dafa dan jëw san len ko ay jissaw yalla nangou ko mais affaire bi grawna soxna yi ah ba hadith bi jeex ñu xam fu ñuy jaar ba mucc ne suñu jamo yalla julle ka wor ak asaka ak saraxe yeb malaka yi sargal ba ag asmanu ñaarel fek fa malaka bu taxaw ni len taxaw len ana malakul fakhri amarni rabbi an la adaa amali man yaftakhiru 'inda an-nas yujawizuni ila ghairi man la fi yalla tek may malaka fukere yalla neena ma bula ben jëf nit kuy poukéré di romb di yek asman ti ki dafa dan poukéré sañ ni len ko ay jëfam yalla nangou ko poukéré muy titeru ci sa xam xam titeru ci sa daraja titeru ci sa alal and ci ak bew fatine yalla la ko jox ne keneen ñew ñu jël ay jëfam julli ya wor ya asaka ya saraxe ya ajmaka yeb malaka yi saragal ka ba asmanu ñettel fek fa malaka bu taxaw mu ndene xifu taxaw len ana malakul kibri may malaka bi yalla denk reey neena ma bu la jëf nit ku reey ja romb di jëm asman te ki dafa reey jullem yek woram yalla nangou ko ra taxal ñuko ci kanam ñu topatiko jëluy keneen ak ay jëfëm yu rafet diko ray rayel ba asmanu ñentel fek fa malaka bu taxaw ni ana malakul ujbi man la yalla denk kuy yem sa jëf nit kuy jëf di yem jëfëm nama ca toll nama ca mel lama sa jëf lama ca wax lama ca am yalla neen nangul ay jëfëm ki dafa dan yem jëfëm ra tax len ko ci kanam mu del suñu exé asmanu juromel indi jëf ku doon julli woram ak asakam fek fa malaka muni ana malakul hasad man la yalla denk kañaan neena mo jëf nit ku kañaan bu mu rom ila ghairi ki dafa añaan dafa añaané jami sen teranga dafa añaané jami sen wërseuk te xamnu ni yalla ay seddelé te ku nangul suñu yalla seddelé da nga añaan gëmul yalla sax jox lañ ko jëfam affaire bi raglu woram serigne mané tidna
ak ñu bari yar nañu yalla wax lu ci sa barki barki sidi alhaj malik suñuy exé asmaaw jurom ben indi jëf nit ki julli ye wor ye jabante makka yak yeb saraxu dejj yek jaxal yu reey yak ndawtal yak yeb ñi indi ko fek fa malaka bu taxaw muni ana malakur rahmati may malaka yirmande yalla niwon nama bu la jëf nit ku ñak yërmal romb di yek te ki yërmalu yërmul won jamu yalla nit ku febar nit ku dé ba nit ku ñak daf ko daan moké te yalla ku yërmul jamu wi du bal dox li ko ay jëfam way ñun fuñu jëm ak suñu febar yi bari baxna mak li ñu and xal bi alquran la na touru yeb yiw la suñu exé asmanu jurom ñaar indi jëf waajaak ay jëfam ak ay julem ak ay kessam yeb bari buru ba dé fek fa malaka bu taxaw muni ar-riyaw man lako yalla de ngistal yalla niwon na ma nit kuy ngistal bu la jëfam romb te ki dafa daan ngistal ratax len ko ay jëfam ci kanamam yalla nangou ko xana jurum ñaar asmani dajna legi nak sidratul muntahi mo ram suñu exé ak jëf ko xamanteni mucc na premier deuxième troisième ba septième asman yalla ñu len taxaw len nak yeen malaika yi fil sen liggey yam def ngeen sen waru gar sidratul muntahi ki mako atté ana raqibu ala qalbihi mané kon ci bir xolam may inspecteur bi su yene lu bax xamna su yene safan xamna su deggo xamna su tiaxane xamna wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan iz tufiduna fi yalla neena jef bu mu jef ba nga ca tabbi ma ngi tok te ki limu don def dara selu ci wuti ci won yalla contane mo ci mom joxalen ko yeb rebbuna ko malaka yi andando rebb ko ñu jël ko liñ nanda chute libre moy joggi sidratul muntahi ni ray ci suuf wal iyazu billah affaire bang sayidina muaz bi mo indi joyam yu reyi muni ko ya rasulullah anta rasulullah wa ana muaz kayfa li bin najati wal khulus ni ko yow la yalla yoni de man nak sa muaz dong la wa li fan lay jaar ban ba mucc mbok yi nañu nek ñun ñepp muaz la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam way jurum ñaari etape yi fan lañu jaar ba mucc ko mu tontu ñu tontu muaz ni ka iqtadi bi roy len ci man xalu yalla wax dik na roy len ci man wa alayka bil yaqin te roy bi na deggu na bañ nek tricherie na bañ nek mimétisme na bañ nek cinéma sama bay dan na ma wax radiyallahu anhu ni ma nit ku ñuul dafa nangu yëngu ci lu mu gëmul bu mu leen dal yëngutu ci mbir ba ñibi sa kër ñak tay xep son soxna ci nan la yow de son nga sëriñ bi son na la ku ne anamay def bañ mu mel rek fek gëmo ci dara do ci am dara yit te mo ñu dal ñun ñëpp eh ma dem ci jang yi rek so dem wallahi bay momar lay mu nangam bay serif sall merem te fek yoy yi amul solo bala ngay rus diw ak diw nga rus yalla mun ko iqtadi bi roy len ci man te roy bi na deggu wahfaz lisanaka te ngeen ti sen lammi bagn ka tek ci deru gor yi rawatene borom alquran yi talibi wala tudkhil amal ad-dunya bi amal al-akhirah bu len jaxase ligeyu aduna ak ligeyu al-akhirah kuy wut yalla da nga wut yalla wante di wut yalla wutale sa bakkan munul ne moy wut aduna jaxase ka al-akhirah munul ne e mbok yi
wax jangoo muaz bun jabal la sallallahu alayhi wasallam tontu nako gis nga fofu serigne bi yann ñu yalla fayal sheikhuna tijani radiyallahu anhu jazaa al muhsinin fofu fa la haqiqa du dugge gis nga l'islam dafa am sharia ak haqiqa ku jang sharia te gemulo haqiqa do egg fenn ci yalla ku jang ludul haqiqa te xamoo dara ci sharia do egg fenn ci yalla imam malik daf ko jangale ci bindam radiyallahu anhu ni man tafaqqaha walam yatasawwaf faqad tafassaq ku jug rek jang sharia bi jang fiqh malik japp julli sobe lab sey mirage fasé yu xam yu yeb te amo dara ci tasawuf ci yoru nitu yalla yi do ay gefet muni man tasawwafa walam yatafaqqah faqad tazandaqa ku jog wuti werd wuti krus wuti tarikha bu mu don te xamo dara ci sharia bi xamo sa fiqh xamo sa farata ñap ak sa farata lab ak sa sunna do ag fenn ci yalla muni man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa ku bolé sharia ak haqiqa matal nga haqiqa bi mo leen bëgg wax mo ñu sobe ñu yalla ci alquran dafa wax yonti yalla musa alayhi salam dafa tok jamonom ni ma fi upp xam xam yalla ni ko bindina kula upp xam xam muni yalla man may yonent jamono ji ngeni amna kuma raw yalla ni ko demal ci beurep sangam ci ambu fur ba ci bulba xam ngeen khisabi qadir da fek ben waju dekkosu nangam ni nangam na xisabu gudura tax ñu jog bo mu defé lam ko wax dem fek waju teud luko musa wa alayhi salam hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda niko waju bax est-ce que mën na and ak yow mën na la top nga jangal ma ci yoon bi la yalla awale nga jarale ma ci kok du haqiqa ki di yonent ñu fekk benen way nan ka jangal ma jaal ma fi la yalla jaarale kon musa bahru shari'ati la ami qadir bahru haqiqati la ami yoyu ñaar lañu sheikhu tijani ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalu yalla dexeñul ci salatul fatih lima ugliq moy planche de salut bi nga xamni ku ci jaare maratibu nafsi ak yi muaz wax yeb salatul fatih mo koy fajj mbok yi salatul fatih waxu yalla la waxu yalla la lolou nak faman shaa fal yumin wan shaa ankar waaw kok mom kumu som nga gem ko ku gemu nit tabarakallah ni ñun gem nañ ko salatul fatih lima ughliq mi ngi wacc serigne buñu nan cheikh mohammed fath bikri as-siddiq radiyallahu anhu serigne bobu lay dafa dugg xelwo 60 ans jurom ben fukki at nan yalla won ma salatu bo xamni mo gën ci salatu famu tok ci kaaba ga beccugu ndar kam ben keuyitu leer di naw joge asaman ñepp janox mom muy naw ba dal ci bop gor gor ñepp ñew di xol lan la ñu bind ci salatul fatih bu mu sekk foy bo xamni sans boko tourner jang ko kanako man keuyit goté soko jutulé do ko man jang salatul fatih ñew sans buñu ko tourner mënu ko jang ku ñu nan cheikh ibn arabi al-hatimi radiyallahu anhu duggu xelwa ngir set ndax salatu bi mom ceureum la ñu feñu ko ci xelwa bi ni ko momu loko ki ke mom ahmed tijani la tuddu maghrib lay feñe
bayil salatul fatih bi ma ko waxe mais salatul fatih li ma ughliqa cheikhna cheikhni radi Allahu benam ben peru salatul fatih dana taxaw taxawayu 6000 khatm al qur'an soxna yu teddi 6000 kamiru al qur'an ben peru salatul fatih li ma ughliqa 6000 kamiru al qur'an neena asmanu jurum ñaar ak suuf jurum ñaar ak montagne ak dex ye geej ak dojje ak roche yi di sabbal yalla guddé beccëk lañuy sabbal yalla yépp bolé sen tolluwul ben peru salatul fatih li ma ughliqa neena su aduna amone 100000 nations nation bu nek am 100000 doomu adama doomu adama ya fa nek beus bu nek ñu jang 100000 fois salatu ala nabi bu mu don budul salatul fatih ma lahiqu wahidatan marratan min salatil fahid al maghrib neene sen 100000 yoyu ak sen 100000 yoyu du dab ben peru salatil fatih li ma ughliqa salatul fatih du tiaxan la ca yalla dexeñ ismullah al a'zam la cheikh ne radi Allah sone ben salatul fatih li ma ughliqa yalla bindina jurum ñaar fukki junay malaka ñu andando dika jang jurum ñaar fukki junay yon sonno fe ñu bindal tuyaba ci kon haqiqa bi ci heul ak tabi'uka bobu le la yalla transféré ci salatul fatih lan la ci bëgg wax pour ñepp ñi wut yalla ak tariikha bi ngeen xam ci lan ngeen nek lan la ñu gën ko fonk ak ku sé dugg it mu xam limuy dugg lu mu don اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سوني اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح يالا جولل سي تي اوبيري تدي وون لان مو تدي وون لان مو تدي وون بوكي بي دارا اماغول بي يالا بيندغول دارا لير صلى الله عليه وسلم كوتا ام سي ليرام لا يالا بيند لو لولو دون اك كوكو دون كون كوكو مو ني جيري سي لن نيان indi ñu dans l'existence dañu nekkon ci ala adam nekku ñu won exister wuñu won mu jëriñu ci le néant indi ñu ci al wujud l'existence motax ñu nek motax ñu am motax yalla amal lu loolo doon ak ku koko doon ak fu fofa doon cheikh ni sone allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa سل لسان الحال صحل مينا اللهم بجاه الفاتح لما أغلق افتح لي كل باب خير فتحته على محمد صلى الله عليه وسلم من أبواب الموافق دعنا يلا شي درجة سيدنا محمد بأبين تجون بتخنو أم يلا أبين مولى سن بنت يو ييغ بير يونس صلى الله عليه وسلم تي موي بنت التوبه والاستقامه على التوبه والتقوى والطمانينه والصدق والاخلاص والمراقبه والمشاهده فن لا يالا جار لا يونس صلى الله عليه وسلم مو اك موي توب صح سي توب مو جور لا راغال يالا نغ گم يالا دگو سي گم دي di selal mu duggal la ci tumanina dal nga dal deggu ci mu duggal la muraqaba ngay yeg yalla fotol ngay yeg yalla fotol mu guddii mu leundum nga nek ci pinch ak nga nek ci bir nek nan yalla ngi fi rusna def nangam nangam rusna wax nangam nangam bala ka yagna ci muraqaba bo bo lay duggal ci buntu al mushahada nga dem bay gis yalla nan yalla ngi ni ci garab gi mi ngi sabbal weñ yi ni ngi sabbal djiji mi ngi tuddu yalla sen xalañ bi ni ngi tuddu yalla duma ko ray
وإن من شيء إلا ويسبح بحمده أمول لو يالا بند ناري ميكرو بي لا تيمي سابال يالا شيخ عبد القادر جيلاني رضي الله عنه دا فا ويك كروسم دغو تي واج دي واج كروس كي تا فانيو كو تك دي واخ سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بومو جينيسي طالب بي نيكو سيرن بي مان جومينا كروس كي بن بير بو نيمي دارسي بن مورومم دي تودو يالا مونيك لوسي ييب و ام من شيء الا ويسبح بحمده يالا نينا لولا دون مي سابال يالا كون غي ييك يالا ديكو جيس المشاهده مولاي دوغال سي باب المعرفه بالله خم يالا té moy walli yi moy aqtab yi moy awtad yi moy abdal yi moy nujabawi moy ñom serigne babakar si ñoo sidi hadj malik ak yeen ñi da ngeen laqatu rek ngeen neub seen bop rek fa tabarakallah sunni wal khatim lima sabaq allahumma bi jahir khatim lima sabaq ikhtim li bi husni khatimati najina راجنا قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله يلا تي بارتي تي تج لي جيتوون لي جيتوون موي لان موي يرنتي عليه السلام ييب سين جيختال موي يرنتي صلى الله عليه وسلم مو تج بوندو بي غنا مو يرن دوتو امتي كون تي بارتي تي تج لي جيتوون غني يلا مايما تجين بو رافيت موي موج بو رافيت يلا بوريما سي نيغا خامني موتيل نغلين غنا باغ لا ياكاري دونت توغ ناني سين بوب وانت دوغل ناني سين بوب سي نيغا خامني دونو خادي سي ياكار سي يرملي نغني ناصر الحق بالحق كي ديمري دغ سي كاو نونو دغ سا خول نان اللهم بجاه ناصر الحق بالحق انصرني على كافة الأعداء نصر الذي قيل أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله غني يالا تي درجة تيغا خامني موي ديمالي دغ تي كاو نونو دغ ديمالي ما تي سما كاو مور سين نون با دوج ما منال دارا نيغا ديمالي وون يونتي عليه السلام با ني ام ندام تي سين كاو نون تي نون بو جيك موي ابليس ak banexu bakkan me ku yalla may nga ray say non iblis banexu bakkan me nit ko non dafa meun ci dara wal hadi ila siratika al mustaqim yalla te nga tegnu ci yon bu djub bi nga geureum ngani allahumma bi jahil hadi ila siratika al mustaqim ihdini sirata alladhina an'amta alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله يلا تي بركه كي گنده تي صراط المستقيم كي امته يلا امات ما تي يون بيغا جارل جام ييغا گرم موي يوننتي اك صديقون اي اك شهداء اي اك صالحين اي اك نيغا تانال سا بوبت موي گنيلو يلا مبوكي كو يالا اوبي البوت يم اوبي النبي صلى الله عليه وسلم مايلا موجغو رافيت فاغاغر ساي نون تك لا سي صراط المستقيم لومو دسي رافيت مل نغا دند سواتني اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم نغا دلواتني يالا جولل سي النبي صلى الله عليه وسلم ak njabotam ak ay sahabam ak ay ñoñam haqa qadri julli go xamni moy tolok azamata nabi sallallahu alaihi wasallam moy tolok magga yunus sallallahu alaihi wasallam o miqdari alazim maggay gogu nga xamni yow kott ya nga xam yow bi ko yoni eh lolou tiaxan julli gu tolok magga yunus sallallahu alaihi wasallam té yalla rek mo xam magayam fu mu toll lolou yalla jilat dexeñ ko ci jawharatul kamal soko jangé ba mu jeex mu teyiko salatan
تعرفنا بها إياه. آمين يا رب العالمين. صلاة تعرفنا بها إياه. جولي غوغو ييب يالا ديفكو مودي جولي بو خامي داغا ньо خامالي اك دايو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كو يالا جيل اوبيري لا فيمو لا جارال ييب با ييغ لا خامالي لا اك دراجي يونس صلى الله عليه وسلم مي موتشيغا تخيغا تيدغا باخغا دوغغا اجنا موكوي ñaari tombo ngob jang ñen jafandiku ci alquran roy yonnati bi sallallahu alayhi wasallam cheikh na cheikh perspective tijane moy yon yu mu jaar beurec neena ku ci jaar mi gi ni yi yon ku ci jaar mo lay jural al mahabbatu ilahiyya da ngay bëgg yalla yalla bëgg la nimu ko wax ci alquran qul in kuntum تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يالا مون يونس عليه السلام واخال غاني سو فكي دانيو بڬ يالا موي استغفاريتي دانيو خنتو يالا دانيو سوب يالا ناني لا توب سونو لا توبي يالا سوب لين مبوك يي كو يالا سوب نان غاي مل كو يالا سوب دارا دولا ت سو نياني مو نانغو سو مسلم مو داو kula la yeureum nako lo ñaan jot ko surtout cfa ak jabar jula nangul ak wujju yu dul wujjeunte kenn du gaji sa morom yep ngi salatul fatih lima awli ma len ko wax salatul fatih lima awli xam ngi ci bir wujju yu dul gajeunte kenn du mere sa morom te depense du la jafé insha allah taala ku yalla bëgg def li xir ngay def limu bëgg inna allah yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin yalla bëgg na ñi tuub ak laab sen xol nga war ko di tuub istighfar ak laabal sa xol inna allah yuhibbu al-muqsitin yalla bëgg na ñi jubal nga di jubal inna allah ma'a as-sabirin yalla bëgg na kuy muñ ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يالا بغي نانيو كو راغال تدي رافتال لو يالا باغي باغكو ان الله لا يحب الظالمين يالا بغول توغ غني دوما توغ ان الله لا يحب الكافرين يالا بغول كوكا ويدي يالا بغول كوكاي بوكالي ان الله لا يحب المعتدين يالا بغول كو اوبل اوبل نيو راي نا اوبل موي فاناتيزم moy def luñ la santul nit ku ñuul lu mu rab rax ci dënk dañu ëppal ëppalañu gañ serigne babakar dana radiyallahu anhu moy tul den ma soppé bu dof muni neena non bu musa ka gën ndax soppé bu dof dafa def jëf jur dofé non bu xelu jaar fa yaqi lu bare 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 kon soppe bu dof non bu musa ka gën lolou baxul kon eppul baxul ku bëgg yalla da nga équilibré da nga diggu doom loy def nga jital sa xel serigne babakar dana radhiyallahu anhu na ngeen jital xel gi
té wañi xël gi moy passion bi moy fanatisme bi nañu jital yalla té gëm ngir yalla té top ngir yalla innal waliyya la yushab wala yu'raf wala yukhdam illa lillahi la li shay'in siwahu cheikh néna waliyu kenn du and ak mbom ndare ngir yalla kenn du ko tarbiyu ndare ngir yalla kenn du tok ci souf tass ko ndare ngir yalla lenen lu ci dugg lu dur yalla do ci am yalla alaji cheikh umar radiyallahu anhu ni doomu adam nit fokk mu am kuko omat intellectuel yu bare philosophie ubi internet jang sen ay téré ba bidjaw sonal nit ñi wit han serign amul tariikh amul bayilen yi dañ len nax ñom ñoo nax sen bop alaji cheikh umar ne radiyallahu anhu tikok reference la ne la yasilu an-nasik as-salik ila hadrati llahi ولو جمع علوم الاولين والاخرين وعبد عباده الثقلين الا على يد اصحاب اذن الخاص ومن لا فلا نينو كيب كوي ووت يالا دي جامو يالا بغي ام غيرمل يالا سو جانغون تي جيتو اك يو موج نغ جولي خيتو جامو يالا ييب يالا سانتاني do egg fenn ndare nga top ci gannaaw nitu yalla mu omal nga egg donc am serigne farata la ak tariikha bu meunti bok fokk nitu yalla bu egg ba seus mo meun xam say doye di mu opere la jaral la fi yalla jaral mais li graw legi moy ay aide infirmier ñay opere ay aide infirmier ñolay jël dugal la bloc anesthésie la nga dessé table ja bala nga ni sama xol moy metti ñu la en xol bi d'accord xoti rein yi xoti walé boutique faté ci bir ay compress ak lima xamul moy ñallof alquran sallallahu alayhi wasallam wax ci hadith ghayru taqi yamuru bit tuqa tabibun yudawi wa huwa alil ku ragalul yalla fess del ak ñawteef fess del ak amaratu bi suuy di diglé ragal yalla yow yaay docteur bu fever tim malade nek yow ya won teddu ñu opéré la nga nan yaangi opéré moy ñité ñet hadith ñaari aya yoré radio yi yoré daayira yi sonul ñu witt nak di woté lo xamné kenn santu len ko lolu mo fi nek lolu ngeen di liggéey nek inspecteur tariikha bi di wër rew mi di inspecter ku ci duggal naka sulul nonu ngeen defati kaak mom te lolou serigne babakar si moko waral yalla anu ni wona alalu sayyidil hajj malik luway dex na def na def sama mbubu sama alal luway nekh na def min ndinkane mawdu bi ku ci duggal loxam so de dom sax bu ndal dekh rent sayyidi babakar ko wax radiyallahu anhu kon ñom service bi lañu xam yalla lañu xam ndigal lañu xam ci lañu jaarle askan bi ila ila abadil abidi nañ leen nangu omatu ngir yalla sopp ñu suñu yalla soppé ñu am fi am fa ñu jëm mi ye guddi nak ma teunk kon am nañu mahabba suñu amé mahabba yalla sopp nañ ko nopi mi ashukuru kul dafa teranga nga gëreem ko يعملوا آل داود شكرا فقليل من عبادي الشكور أيوا يلا نينا يا داود وخال سمبوكي نيو جيفي سانت نده لو نيو سي دوم ادم ري نيو سانت سانت دا فا ام سولو سانت دو ميرسي دو ثانك يو فيري ماتش دو غراسياس سانت سانتو تيرل سانتو ييغ ييغل سانتو تيغو تي فيلا يالا بوغا تيغو فاغا تيغو فلا لولاي سانت musna deg seigne mansour siane yalla yok leram radiyallahu anhu ñew lako yess ak ñal mo neex mo sa xorom seigne mansour si radiyallahu anhu mu deg waxtaan bu neex ci anamu sant gi buri nga togg sa ciep tamata ka ba mu xonk sire wa gender ñu rof ka ba mu nin nga magico
nga jumbo ko ba musaf supame bi karoti ñor ma sha Allah naaje ji nek naaje tassiner nga nan ko ya nin ya khonk rof ya saf te lek lo do xof dara ceb ya nin ceb ya khonk ceb ya saf naaje ya noy te lek lo mukdrahim kon sant yalla ji nekul nan wo yalla bax asmanu jurum ñaar suuf jurum ñaar dede tiant gi moy jeffe ak nek ci lu yalla dug ni nek ci lolou suñu ko amé dañu mën deg li cheikh wax ni tariqa bi ku ko japp ba de fek la ci ngadi waliyu haqqan ku ko japp ba de fek la ci da dug aljana yak sa wayjur ak say soxna ak say dom bila hisabin wala iqab ken dula gestu ken dula laj ku jaar fi mu jaar ba de fek la ci ne suñu jig sirat ak nam raglo ay malaka ñoy ñew tegg la seen mbag nga jig sirat tarfatal ayni ken dula yek neena ku japp tariikha bi ba de fek la ci sone jamit di suuf sidina cheikh ñew and khulafa wi dina beugal djebal sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam subi su penchima suñu dekke ashabu cheikh yi ñu takaleen metel bindisi at tariqatu tijaniyya takaleen medaille sen deun bindisi al haqiqatu muhammadiyya non lañ len di xamé kon nak la spiritualité musulmane perspective tijane serigne bi dama nan al makarim al akhlaq huwa tariqatu tijaniyya tariqa tijaniyya da fay incarner les valeurs suprêmes les valeurs cardinales yi nga xamni mom luñu bëgg doom adama incarner non la talibé war mel kon amna talibé yo xamni duñu tijane te ñu ngi jëf tariqa bi mais amna ñu nek tijane te nekku ñu ci tariqa bi motax serigne babakar sidane wa radhiyallahu anhu na ngeen moytu nek wazifa kat ndax wazifa kat ak talibi tidiane bokul talibi tidiane da fay incarner les valeurs cardinales de la tariqa wazifa kat nak sa course gu rafet ngay teye assorti kak sa mbaxane assorti kak sa dal so moytu sax assorti kak ciuray muy gilli soxna sina demal hadara ji yow talibi tidiane bi mais lolou lumu taru taru na taru ci xol bi mo dak a japp na li duuf ci nak yeb du xacc ci teñ bi ci nak damay jéggelu nak tok ju teeri sama leçon sama kanamu serigne a andak yo xamni firi doomu dar nak lele mu am yusirax degina serigne cheikh ni mu ne togn doomu dar yi bo ma ga togn wa dar yi ni su bisu penchima ba yalla di régler ba yalla tej dossier yeb malaka yi ni e amna ñu délégation be ñew ñu ni ñan la ñu ni wa ndar yi dañu don toilette dañu don toilette ñu ubbat dossier yi kon nak lolu fa tabarakallah lepp mënu ci xaj ah xana rek di len balu ak lu ci jup lu ci djub ci yalla la lu ci doye di man mi la yow ci sa meut ci barke say wayjur say mam ak tariqa bi di nga ko defar bu ñepp jariñu xana li ma tejje rek yan nañu yalla xir ci rafetal amatan allah ala din nabi wa hubbi shaykhina al imam al tayyib yan nañu yalla ray ci tariikha bi dekkal ñu ci ci kanamu cheikhna cheikh mbolo yu muy titero yan nañ ci bok teje ko rek li ñu jang ci tariikha bi ya rabbana bi ahmad at-tijani qina ar-rada wa'fu bila khusrani
وانصر عصابة الهدى على العدا ونجنا من كل من قد اعتدى واعف عن الذنوب يا كريم واصفح عن الزلات يا حليم ونجنا في الدهر من كل الفتن في الدين والدنيا ومن كل محن يا ربنا بجاهك المعظم ارطف بنا في القدر المحتم وأيدا بالصبر واليقين وبالثبات في مقام الدين من غير تغير ولا تزلزل ولا تحرق ولا تبدل بجاه أفضل الورى محمد صلى عليه الله دون عدد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جرجف سيسي jere ngeen jeuf yalla fay len dafa melna li dalon sama ben mbok yalla daf ko xiron ci xam xam mu diko ité wo lol no jamanonté di ñaari ndaw be yalla dogal mom mu jégué fi dem biti réew dem kër jangi ba mu démé itam mu gëna jox xam xam akam def ci itté yu reuy kërëk bu muy passé doctoram jiri bi ko doon xam nga ni ngeen koy waxe yegi ko présidé won note bañu ko defal dañu def ni nun jiri bi mo no raw nat bobu lañ ko defal ñu jog ñun jiri bi mo nu raw kon nak ñun tam ñun jiri bi ndax kat def conférence improviser ko yombul té mom la def conférence bi yépp indi nako niko téré yi waxé yépp cheikh wahidi cheikh ahmed tidiane def yi alquran def yonent bi def yépp daf ko indi té jël kayit di ci xol lolu moy valeur conférence bi kon li ci nit tégati rek da fay yaq li nu bëggoon defal nañu ko waye mu delu ci ci ñet yi ma leen waxoon rek xam xam jaamu jiko fofu rek tariikh cheikh tanku xam xam jaamu jiko te dafa am bes pour résumer limu wax rek ñu invité ma ci ben dajé fele ci assemblée nationale am ñu fa doon defati bi ma ñëwé ma ngi and ak suma ben xalé la pour lu mëna nit il faut mu am ku ko amat li ñu bëgg nak nga fekk ki le manal dara mu amat la may ki nga xamné lu ko neex def lu ko neex def amul ben melokan samontewul ak dara ci daw li yalla wax koku bo ñew jox ko sa bop yitam da ngay gëna tardé rek
waye bo fekke nak ki nga xamni mom jaar na fam wala jaar ba am la mu am yef ye du yag bi ñewé mak mom ñu and sama njabot la mako yar bi ñew ma ci buntu assemblée bi gendarme bi ni ma fi le invité yi jaar fi buntu mis fek man fofu la jaar fi buntu ministère la man ko me man ministre cheikh ahmed tijani la en ko fi lay jaar mu daldi delu gëna way ci top ñu ñi dem ba ci xaw ñu tok ñu chaise ministre yepp ngi tok ma ngi tok mom mi ngi tok ci sama wet mom itam jox ko chaise ma xol ko mu xol mom man ko and sa morom yi min mi ñege ne la ci suuf man ko lu la indi fi mu ne ma yow man ko bu ëllëgé bu ñu and Seyd Alhaj Malick Seyd Babacar Seyd ni lay doon man ko li sunu mbubi tilim tilim ak mu woy fi aqtab yek awtad yek budala u yek fañu jaar fofu la ñu jaar ngi seen bark moy limu wax amal kilifa gu jaar yon rek nga ñew taxaw ci gannaaw bay am kilifa du man ñak yow dong kondom kondami Seyd Babacar Seyd xonako ci teewal mune ah ni kondom kondami bani fekk yalla fa mu tok ngay lu ko mangi mune neex na bay du muru ñep kon mu delu ci rek tariqa bi ñet rek la xam xam jaamu gu sel jikko gaamu sel jikko jehna su ko defey yeb nafsul amara bisu day daq nafsul lawama daq nafsul mutmainna su daldi dik nafsul radiyatun mardiya ñew yoy yeb tabarakallah lolo rek ma la koy may melna kon tabarakallah yakarna ni ku fi jige wala ku ko enregistrer ah ñun de liñ ci noter yeb buñ demé dañ ko xolaat ci guddigi ndax amna yu ñu fatte won mu fatte len ko ñu diko ñaanal nak cër yoyu nga xamni té mag ci yoon inshallah mag ñi jaar na fi ba am ko ku fa jaar it am ko xamu buntu bi kën tejju ko may wax toujours nit ñi ni len yoon wi kën ñagu ko ten ba sakul ku am ité jaar ci yoon ba ag ci ten ba bo yoré sa bak am lo na moy fi mag ni jaar ku jëm jëm jaar fa ba yag yi am parce que yalla mo am du jaar su ko defé nak kon lolu moy tariqatu tijani xam jaamu defar sa jikko te yépp nak nim leen ko waxe mi nga aju ci jikko rek su jikko ji jagul mom bul yakkat dara moy ajjene yim leen asaman yim len limal asaman bu nek malaka bu ma nek lamuy garder ba ko du ko rom kuy jew ak kuy fen ak ku añaan ak fu ci nek amna ku fa taxaw di ekku ko xamni melokan yi yalla sip mu ngi ci yow ko dafa de dem ba tax na kon liñu meuna def rek nañu defar suñu jikko ci la bok té mang koy wax dembu ak ben kilifa ci Maroc yak dama gis ben téré Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu buñu mool bu bes moolu ñu ko won Mohamedul Mashri moko def jami'um bobu ñu indi ko nak maniko man dal suma sañen ken du ko mool man ko dañ koy bay rek mu nek tire barkelu ak kamu ñor mu lire ko way man ko mol ko ni yob ko ci imprimerie ci bibliothèque yi librairie diko jaay man ko ku ci degré mi yegul man na gis lu
جاس خلف مو يقلق ما يكون هذا فهم تام بخم نيوم دنيو وخم نيوم وهم تام بخم دنيو وخم نيوم ينن لنيو وخم يقول الشيخ رضي الله عنه سوسيتي وخم لك لين خم نيو وخلو نيكوور وخلو نيكوور من غير وخم ينن كوسا خم خم أقول فوفنك سوتشي ميرك من لا يقل تقدر فكون نجلي sant ni nuko beugé won défé nga ko non jury bi tok dal ñom bokko nañ d'accord ni sen élève bi mo len raw kon nak lor moy dernière mention nga xamné biñu nañ ko ci ce que feuy bi di la ñaan yalla bay la fi lu yag yag ndono yu melni yeen ku len bay du ragal gannaawum dar wax dana xamni insha allah tariqa bi dana am ñuko taxaw dana am ñuko défendre kon yeen yalla guddal safan jazakum allah khairan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.